dal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm Idrissa Seck Macky Sall metti na te demaguñu fenn yaa def lii awma sa jot moom la ñu dundee bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération mi xëy libéré tontuy Macky Sall mi néewal doole ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck Macky Sall jàpp na ne daal ñàkk xam dëgg moom moo tax ab nit di jóg jàpp ne benn réew xaatim nag beneen réew lu jëm ci accord international te ñu def ko ci pet ñàkk xam li réew di doxee dëgg moom moo tax ab nit di yëkkati yooyu la kaddu la ñu xamutoon lu muy jógee ci njiitum réew yenn saay di doon ab professeur bu ñu ko laajee ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum gaz ak pétrole ak Petrotim njiitum réew mi daal adduna ci yéenekaay bi di La Tribune mel ni kuy jàngal ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck di ko jox ay leçon xamal ko ni nit ñi mën a ñoo waxtaanee loo xam ne amul teguwul fenn waaye nag ki nga xam ne moom mooy ndaamal Kajoor di Idrissa Seck tontu na ko mu naan président Macky jarul muy weeru ci loo xam ne teguwul fenn ba noppi muy daw waxtaan bi nga xam ne ëllëg doomu réew mi ñoom ñoo ci nekk Macky ak Idi ñoom ñoo nekk ci xët bu njëkk yéenekaay bi di Le Quotidien Macky ak Idi ñi ñuy waxtaanee jamono ñu nekk mooy pétrole ak gaz moom moo tax yéenekaay bi jàpp ne Idi ak Macky gaz baa ngay xeeñ ka ca njëkk a jël kàddu gi mooy président Macky Sall jàpp na ne ab réew mënul xaatim accord international ak beneen réew te ñu def ko ci pet ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck tontu na Macky Sall xamal ko ni bu mu weeru ci li nga xam ne teguwut fenn muy daw li nga xam ne moom mooy waxtaan bi ba noppi sàkku ci moom mu bañ a daw waxtaan bi jëm ci wàllum leeral askan bi ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum Petrotim gaz Sénégal Mauritanie Vox Populi moom it xëy na cee dikk ak ñun bu jàpp ne li nga xam ne moom mooy xeex bi door na ci diggante président Macky Sall ak ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck ci jamono ji nga xam ne Macky ngay waas Idrissa Seck moo ngay gën di dëggal li di boppam ñu jóge ci gaz wëlbati paas bi wutali li nga xam ne moom lañ ñemeeku jamono ñu ne ci histoire politique sénégalaise ak yéenekaay bi di Zoom Info mi xëy dikk ak ñun ci Bamba Fall maire Médina Bamba Fall moo ngi ci yoonu dem bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi Bamba Fall daal yëkkati na ay kaddu doon jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo jóge ci nguur gi te doon ko jaale ki nga xam ne moom mooy nijaayam Bamba Fall daal ñaawlu na bu baax ba léegi nii ani lan moo tax gisul ñenn ci ay jege ñaaleem ñu bokk ci Manko Taxawu Sénégal saa yu ma Sénégal soxlaa dinaa leen wuyu ji te duma ci am benn xaarma yàlla loolooy kaddu yi Bamba Fall yëkkati ci yéenekaay bi di L'Observateur mi jàpp sax ki nga xam ne moom mooy Bamba moom moo ngi ci yoonu dem ci yéenekaay bi Bamba Fall jàpp ne daal moom dafay dem bu bëggee dem te faalewu ci parti faalewu ci keneen ku yëkkati ay kaddu am moo di Barthélémy Dias ci yéenekaay bi di Walf Quotidien bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi Barthélémy Dias nee na daal ki nga xam ne moom mooy Tanor Dieng ci li nga xam ne moom la nekk yépp jamono ñu nekk muy dakk ak nit di def lu ko neex ci parti bi dara waralu ko lu dul waajal boppam ci li nga xam ne moom moo jëm ci élection 2019 te boole na ci nag ki nga xam ne moom mooy camarade de parti bi di Khalifa Sall li mu yoroon du lenn lu dul ay fonds politique Macky Sall xam na ko Tanor xam na ko te Niass xam na ko lu ñu xamut kay mooy est-ce que kii di Khalifa Sall lañ koy toppee am na wala amul en tout cas li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum lay gi moom commencé nag mooy ñooy layal Khalifa ak ñooy layal nguur gi kenn ku ci ne taxaw nga tem waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy layal nguurub Sénégal ñoom taxaw nañ ba noppi génnee li nga xam ne moom mooy daan bi ñu war a daan kii di Khalifa Sall maître Baboucar Cissé nekk ci avocat wu état yi moom jàpp na Khalifa ak ay ñoñam ñoom ñoo def te dañ leen war a daan waaye Moussa Félix Sow moom la mu bëgg mooy ñu jël lépp loo xam ne moom la Khalifa Sall ak ay ñoñam am jëbbal ko lii di justice Sénégal yéen kay Les Échos moom xëy dikk ak ñun ci koppar gu toll ci fukki million bi nga xam ne war nañ koo jagleel député benn bu ci ne yéen kay bi jàpp ne daal ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci nguur gi tëkku nañu Ousmane Sonko ba noppi dóor ci table Aymérou Gningue mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom yëkkati na ay kaddu nee na daal lépp li Ousmane Sonko yëkkati ci ay kaddu ay kàcc ko lal waaye nag ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ba mu koy tontu nee na ko moom it kàcc kat la njiital Pastef yamu co ndax nee na daal li yàq réew mi mooy dafa bëri ay nit yu dul wax dëgg beneen njiit ci ay moromam moo di Sadio Mané mi wone boppam dëggal boppam ci li nga xam ne moom mooy Ligue des Champions Sadio Mané nag gannaaw bu mu demee ba toll ki nga xam ne moom mooy Moussa Sow dugal lu toll ci juróom benn but Ligue des Champions jël na yoonu Mamadou Niang mu amoon juróom-ñetti but ci li nga xam ne moom mooy Ligue des Champions yéen kay bi di sat moom jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy Sadio Mané moo ngi ci yoon bu baax jàngeen jëf ma di leen ñaanal kenn dal ak jàmm